ci photo bi. wure wa dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam lu waay doon jaay léeg mu lamb woykat bu mag bi ci musique afro arabe nga xam ne saa yu xewlee dëkk bi yëngu ñu ne koo kan la Abdoulaye Ndiaye borom firqatul aytam borom baatu wurus bi le phénomène de la musique afro arabe mooy ànd ak son staff fas yéene amal grand concert musique afro arabe bu mag duppee ko guddi mag ñi ma ne ko Abdoulaye Ndiaye lu waral loolu mu ne xam nga ne maay ambassadeur mag ñi fu ma dem ñoom lay teewal moo tax nag moo xam ngay Tidiane Layen Ñaseen Xaadir Canaba foo mënti bokk ñëwal le 25 novembre ci Kaolack nangaat Abdoulaye Ndiaye alim haafis wooy la sa sëriñ ba nga kontaan ma ne ko ndax foofu ngay yëpp mu ne ma déedéet képp kuy ndaanaan ci musique afro arabe nga xam ko nga ñàkk koo xam dina teew le 25 novembre ci Kaolack nangaat kon nag waa Kaolack waaj leen ba wàññi denc takku jóg nag jëbal fi nga xam ne mooy le 25 novembre en face lycée technique kon nag gars yi ku am pengun abal sa grand le 25 novembre ñu bés dugub bàyyi jox mu naw barki sama nijaay dem ziyaare may tooru tariixa bi bari fay tànk ay may minti bi maanaam